أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا رسول الله وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم ورضي الله تعالى عن أصحابه الكرام ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. mbokk ahlul hadis maa ngi leen di ziyaara bu baax kenn ku nekk ci turam ak jëmmam te leen ziyaara ci aljuma gi. waa xam na lien bi ma fi dugal muy lien boo xamante ne léegi laa ko gis di lekk la àlla yàgg na waaye damaa gis benn photo buñ dugal photo Salih Fawz buñ teg photo Salih Fawzan bind ci bind mi ma ne nag in jaakum fasiqun bi naba'in fatabayyanu la ñu yàlla digaloon comme jamono ji dafa toll noo xamante ne nit ki mën naa jël photo nit rek collé ko ak bind bu la neex naa dem gëstu ba xam ma dem gis ne lien bi ndekete dugal nañ ko YouTube depuis le 20 février 2013 balaa may wax dara nag damaa bëgg ma teg li lien bi umb ñëpp dégg ko bu ko defee insha allahu taala ñi joxe ci suñu taaliq nañ ko déglu comme ni muy wax. الله إليكم فضيلة الشيخ. يقول السائل: يوجد في بعض النسخ للكتاب قوله صلى الله عليه وآله وسلم، فما حكم إدراج لفظة آله؟ تخصيص آله ما يكفي، آله وأصحابه. تخصيص آله هذا صار شعار للشيعة الآن، ولا يجوز أننا نحيي سنة الشيعة في هذا. نقول صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم، أو نقول صلى الله عليه وسلم فقط، وهذا الذي ورد في الأحاديث هذا الذي ورد صلى الله عليه وسلم. صلوا عليه وسلموا تسليما. waaw kay déglu nañ paa bi di Fawzan, am ñu koy wax Salih Fawzan wala Fasid Fawzan, mu nekk koo xamante ne daanaka tey ji Arabie Saoudite bu bokkul ci seen 5 premiers yi, bu nekkul premier bokk na ci seen 5 premiers yi ci xam-xam ci ñi ñu fay déglu. ñi leen di woowee ahlu sunna, ñii di leen di woowee ay borom xam-xam, ñii di leen di woowee ay mashayikh, ñii di leen di woowee lu nekk. mu wari nag jullit bi mu xam léeg-léeg fi muy teg tànkam ak ñi muy déglu ak ñi muy ormal ak ci aqaid yi ñu koy teg, maanaam pas-pas yi ñu koy gëmloo ak ci liñ koy teg ba mu koy jàpp wala mu koy pas. ñun ci diine l'islam yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam ma ni ñun ci diine l'islam yonentu bi alayhi salatu wasalaam la ñu yàlla yebal pour ñu topp ko. amul kenn koo xamante ne nii war nañ koo topp lu dul bu fekkee ne dafa topp yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam. maanaam amul kenn ku war a am qiima ci suñuy bët wala ku war a am benn daraja ci suñu xol lu dul koo xamante ne darajaam istimdaad la bu jugee ci yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam, maanaam am na link ak yonentu bi alayhi salaatu wasalaam. lu nit rëy rëy ci ñun, lu nit màgg-màgg fi ñun, dañoo war a gëm ni màggaayam boobu lam jëlee ci yonentu la, waaye du ne màggaay bi moom bi zaatihi moo ko am. bu doon tàqalikoog yonentu bi ñuy tàqalikoog moom Aadama ak Awa, loolu il faut jullit bi gëm ko. man de loolu laa gëm. képp ku may màggal ci xeet wi li ko daggee ci Seydina Abubakar as-Siddiq radiyallahu anhu ba kii mujj a judd ci xeet wi, ku may màggal rek dama lay màggal kem na nga toll ci yonentu bi. gëwuma ne am na kenn ku am darajaay boppam qaa'ima bi zaatihi, amul. léegi jullit ñi ginnaaw yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam ñi xaaj ñaari xaaj. ñii ne ñoom ñooy chia, alu bayti yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam la ñuy topp. am ñeneen ñu ne ñoom ñooy sunna, ñoom sunna si yonentu bi la ñuy topp. léegi am ci ñoo xamante ne ay nawaasib lañ, maanaam ñoom bañ yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam bi ñu nëbboon jamono bi seen maam yi nekki ay xéeféer, nekki ay mushrikuuna, mbañ googu ñu ëmbaloon yonentu bi alayhi salaatu wasalaam dem nañ ba seen doole jeex, mënatuñ koo fësal parce que amatuñ doole bu ñuy xeexee. ñu ñëw nag dugg ci lislaam te fekk gëmuñu ko, dañoo ñëw istislaam.
waaye seen ñàkk gëm googu li ko ëmb yëpp mooy bañ yonent bi alayhi salaatu wasalaam ak xool chaque jour naka lañ koy gottee naka lañ koy daanelee naka la ñuy suufelee darajaam bi ñu demee ba yàlla aar yonent bi sallallahu alayhi wasallam wahammu bi maa lam yanaalu ñi daal di jël seen mbañeel googu yëpp nag toxal ko ci aalu yonent bi sallallahu alayhi wasallam maanaam njaboot gi yonent bi njaboote xam nga léeg-léeg nag bon booy wax ak sénégalais il faut nga koy jegeel mbir yi maanaam ku bañoon sëñ Touba la bu dee yow murid nga ku bañoon sëñ Touba dem ba dëddu ko mu jël mbañeelam gi yëpp teg ko ci kaw njabootu sëñ Touba gi bu dee tijaan nga taalibe Sidi Hadji Malick ku bañoon Sidi Hadji Malick wan ko ginnaaw mu jël mbañeelam gi yëpp teg ko ci kaw njabootu Sidi Hadji Malick bi bu dee taalibe Baye nga ku bañoon Baye Niass la mu bàyyi ba Baye Niass wan ko ginnaaw xam ne yàlla musal na ko mënul ci moom dara mu jël mbañeelam gi yëpp teg ko ci kaw njabootu Baye gi saa yoo ko gisee luy gottee njabootu Baye gi wala njabootu Sëñ Tuubaa bi wala njabootu Sidi Hadji Malick bi moom lay wax moom lay dox moom lay def foo ko gis mu jëm rek bul laajte ci loolu lay dox waaye nag fil waqti nafsi fi nafsil waqt moom dafay woote woo ne dafa bëgg Sëñ Tuubaa dafa gëm Sëñ Tuubaa waaye nag njabootu Sëñ Tuubaa rek la bañ la ko daggee ci sëñ Moodu Moustapha ba ci sëñ Murtada mi ci nekkoon seen caat amul kum ci bëgg amul kum ci yéene lu baax bu leen di tudd na daal ci làmmeñ ci biir nit ñi dina xaw a wax ci waaw te njabootu Sëñ Tuubaa gi waaye chaque jour buy bind ci ñoom buy wax ci ñoom ngëneel lu mu gis mu nar a jëm ci ñoom mu fànq ko bu déggee ku naan jërëjëfe Sëñ Tuubaa sax bu la mënee dàq fa ngay liggéeyee mu dàq la yaakaar naa ci fan yi rek am nañ ci jurisprudence bu dee taalibe Baay la chaque jour muy woote ne moom taalibe Baay la dafay wérde dafay lazim dangam ak nangam gëm na Baay gëm na faydu gëm na nangam waaye la ko daggee ci yaafaati maanaam la ko daggee ci Papa As ba ci Baay Mbay amul kum ci bëgg ñoom ñëpp lépp lu mu gis lu leen di darajaal wala lu leen di màggal da koy gotti da koy doyadal bu dee xibaar bu ko ñëwal la ne doomi Baay sàngam sëñ Maamun par exemple demoon na Darfour yàlla may na ko fa ngëneel sàngam wala Imam Hassan surtout Baay sàngam dem na Amérique yàlla may na ko fa nangam dafay tadif riwaaya boobu ne loolu wérut lii dama koy def pour jegeel leen mbir mi ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam lay wax léegi ci diine lislaam ñun dañoo am ñu mel noonu ñoo xamante ne ñoom dañ ne yonent bi la ñuy topp yonent bi lañ gëm yonent bi nangam lu yonent waxut lu yonent deful waaye nag luñ gis muy ngëneel wala or wala jamaa boo nar a takkal njabootu yonent rek ñu ne la déet doo ko fi defee xanaa nga dem takkal ko ay taalibeem waaye njaboot gi moom bu leen ko takkal boo naree takkal doomi Sëñ Tuubaa yi benn ngëneel benn or wala benn jamaa ñu ne la déedéet demal utal ko demal jox ko kenn ci taalibe yi waaye njaboot gi moom bàyyi leen foofu léegi lii nii ñun junne at ak ñeenti téeméer lislaam ci lii la nekk te yonentu bi alayhi salaatu wasalaam maanaam man chaque jour ma wax ko am na ay aaya yoo xam ne ci alxuraan wallahi allazi la ilaha illa huwa bu nekkutoon aaya alxuraan danañ wax ne xadis bu daif la bu doon ci xadis la ñëw dañuy wax ne xadis bu daif la wala xadis mawduu la bokk na ci aaya yooyu lu mel ni qul la asalukum alayhi ajran illa al mawaddata fi l qurba dañuy sant yàlla bi mu nekkee aaya alxuraan bu nekkutoon aaya alxuraan dañuy tadif xadis wala ñu mawduu la ko te konoon raawi bu ko riwaayee gis nga buñ commencé di la jarxu billahi dajjal sax moo lay gën danañ la jarxoo ba say mbokk dañ lay siixlu mais nag alhamdulillah bi mu nekkee aaya alxuraan yàlla moom moo ñu wax ci alxuraan mu ne qul laa asalukum alayhi ajran illa al mawaddata fi l qurba laaju ma leen benn payoor ci ngëneel lii yonent bi indil leen laaju leen ci benn payoor lu dul ngeen bëggal ko njabootam gi ngeen topp tool ko njabootam gi ngeen xamal ko ngeen reconnaître ko xaq njabootam gi te ngeen jox leen ko mu ngi mel ni taalibe Baay wala taalibe Sëñ Tuubaa wala taalibe Sidi Hadji Malick taxaw ne la li ma la defal nii xaaral ma jege ko taalibe Sëñ Tuubaa ne la li ma dem ci géej gi li ma sonn yëpp laajuma la ci benn payoor lu dul nga topp tool ma sama njaboot gi bëggal ma leen fonkal ma leen Baay Ñas ne la li ma dox ci àdduna yëpp li ma góorgóorlu yëpp laajuma la ci benn payoor yow sama taalibe bi lu dul li ko daggee ci Papa As ba ci ki gën a tuuti ci sama njaboot gi nga fonkal ma leen topp tool ma leen bëggal ma leen Sidi Hadji Malick def la même chose léegi ñun taalibe yi boobaa lan moo ñu war alors li ñu war ñëpp xam nañ ko mooy fexe topp ndigal loolu bàyyi tere yele waaye nag lil asafi shadid ci yonentu bi moom balance bi dafay tourné benn waay mooy ñëw
guddal sikkimam ba mu toll ni brosu peinture mu cëkkal tubayam ba mu toll ni mberefete boo ko gisee ak neexal baat beeg nanga mel ni koo xamante ni yuhyi wa yumiitu wa ala kulli shay'in qadir chaque jour bu ubbee làmmiñam li mu lay wax moom moo topp yoonu yonentu ñun ñooy ahlu sunna wal jamaa ñun sunna yonentu lu yonentu waxut suñu yoon nekku ci duñ ko wax lu yonentu defut suñu yoon nekku ci duñ ko def lu yonentu xoolut duñ ko xool lu yonentu déggut bëgguñu koo dégg ñun fi yonentu tegoon tànkam sàkk la ñuy teg suñu tànk waaye nag ci beneen côté bi boo koy làmb ne ko njabootu yonentu yi nag mu ne la non ñooñu bàyyi leen ñooñu ñun suñu yoon nekku ci ñooñu ay rebelle lañ ñooñu rebelle yi kese ñoo leen di bëgg ñooñu ay chiites ñoo leen di bëgg ñun ahlu sunna ñun suñu yoon nekk ñun saxaaba rek taalibe yonentu yi rek ñun moom taalibe yonentu bi waaye doomi yonentu bi ak sëti yonentu bi moom ñun suñu yoon nekku ci ñoom ndax lii mbëggeel la wala bañeel la ci janaabu yonentu bi yéen ñi may déglu da ngeen ko interpréter seen bopp li may def nii yëpp muqaddima la léegi nag pour ñëw ci li ma bëgg a wax mooy paa bii di Fasit Fawzan te ñu koy wax Salih entre guillemets ñoom dañ ne yonentu bi la ñuy topp lu yonentu wax moom la ñuy wax yonentu bi sallallahu alayhi wasallam yàlla wàccee ci moom alquran digal ñun jullit ñi ne nañ julli ci yonentu bi inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuha alladhina amanu sallu alayhi wa sallimu tasliman jullit ñi ñëw ci yonentu bi ne ko ñun xam nañ liñ lay nuyoo waaye naka la ñuy jullee ci yow yonentu bi moom moo ñu ko jàngal muftarat mooy dañoo war a jàpp loolu mu ñu jàngal màtt ko suñuy dëgëj nañ ko déglu yaa rasulallah sallallahu alayhi wa sallam nu ñuy jullee ci yow lum ñu wax allahumma salli ala muhammad wa ala ali muhammad kama sallayta ala ibrahim wa ala ali ibrahim wa barik ala muhammad wa ala ali muhammad kama barakta ala ibrahim wa ala ali ibrahim innaka hamidun majid wala fil alamin innaka hamidun majid yonent bi sallallahu alayhi wasallam mboolem siira salaatu yi ñu jàngal te ñu wér bu tuddee boppam dina tudd njabootam muhammad wa ali muhammad wala ala muhammad wa ala ali muhammad mboolem siira salaatu àdduna bi di nga surprendre maanaam di nga am surprise boo jéggee ma ne la amul benn siira salaatu bu wér bu yonentu bi sallallahu alayhi wasallam tuddee boppam tudd njabootam teg ci taalibeem yi muy saxaabaam yi amul. xam naa ne nag am na ay xadis yi kii Cheikh Baye mooy wax waaye nag jàppal li ma la wax yow mi may déglu te gëm li may wax amul benn siira salaatu bu wér bu yonentu bi alayhi salaatu wasalaam tuddee boppam toftal ci njabootam toftal ci saxaaba yi amul ku pare naa siira yu wér yonentu bi alayhi salaatu wasalaam la ak njabootam gi. léegi bu fekkee yonentu bi jàngal nañu loolu ñun bu dee ay ahlu sunna dëgg-dëgg lañ li ñu war a def mooy ñi gëm ne kon njabootu yonentu bi dañoo war a julli ci ñoom. rahimallahu imaam Shafii al imaamu Shafii ba muy wax ci ngëneelu alul bayti am na ay baytam yu mu doon wax teewlu ma ko parce que damay wax juzafan ni ci biir bayt yi mu ngi wax naan yakfiikum anna man lam yusalli alaykum fala salaata lahu maanaam képp ku julliwut ci yéen amul julli. tey jii boo julli woon ba sëlmal maanaam takbiratul ihram ba assalaamu aleykum te julliwoo ci alu nabi sallallahu alayhi wasallam sa julli manqué na mu neex la mu naqadi la nga tudd Fawzan nga tudd Usaymin nga tudd Albani nga sant Ben Baaz nga sant Taymiya nga sant Jawziya nga sant Kasira Xalil yaa ci yem boo julliwul ci njabootu yonent bi sallallahu alayhi wasallam sa julli manqué na. te li lay naqadi di butti sa xol bi boo mooy yow sa famille ba sa famille dañ amul kenn ku ñuy julli ci ñoom maanaam sa baay jurul ku ñuy julli ci moom sa maam jurul ku ñuy julli ci moom waaye yonent bi moom jurul na ku ñuy julli ci moom. am yaxsuduuna annaasa ala ma aataahum allahu min fadlih faqad aatayna ala ibrahima alkitaaba wal hukma wan nubuwwata nag yàlla waxoon nañu ko ci alquran yenn yi ki ñaanee njabootu yonent la yenn yi ki ñaanee yonent bi la yàlla nañu ci yàlla musal. léegi bu dee yow ahlu sunna dëgg-dëgg nga lu tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngale allahumma salli ala muhammad wa ala ali muhammad yow nga ñëw ne loolu shi'aaru shi'a la lii lim ñuy wan mooy kon ndekete sunna pour ñoom mooy opposition wu shi'a ak ci lu mu mën ci doon
maanaam ñoom seen mbir mi kon duut dëgg duut mabda duut ay règle ak ay manahij moom moo ko lal benn ligne de conduite lañ am mooy fu chia aw nañ aw fa ca des bu chia awee penku nañ aw soow buñ awee ndeyjoor nañ aw càmmoñ buñ awee ci kaw nañ aw ci suuf maanaam bu chia ne woon laa ilaha illa allahu yàlla kenn la dagan nañu wuuteeg ñoom loolu mooy mabda bi bu dul loolu wax leen ma lan le pourquoi waa chia ñi ngi julli ci aalu nabi yi ngeen ne kon yéen waratu leen koo def parce que chia dañ koy def chia dañuy julli kon bàyyil julli chia dañuy woor bàyyil woor chia dañuy aji bàyyil aji chia dañuy lekk bàyyil lekk dañuy naan bàyyil naan dañuy nelaw bàyyil nelaw dañuy jàng bàyyil jàng clochard que tu es lépp lu chia di def yaa ngi koy def waaye buñ ñëwee ba ci njabootu yonent bi comme da ngeen leen no bañoon depuis ci ësal ngeen ne non foofu bëggu leen fàdd poog chia jabaate dafa bëgg ay façon chaque jour ma wax ko kon leçon bi mooy ndekete bëriyaat na luñ jël jàpp ne ñun diine la te fekk duwut diine politique la politique d'opposition à chia moom moo ñu ko yóbbee maanaam bëriyaat na ay mbir yu ñuy pratiquer wala di ko wax wala di ko def jàppee ko diine fekk duwul diine waaye politique d'opposition la APR fii lañ jaar il faut PDS jaar fa ca des chia jaar nañ ni ñun nañ jaar ni même bu dee yonentu bi chia la àndat wala li chia di def yonentu bee ko jàngale yonentu bi yow weddi woone mu ngi ci saxiixul Buxaari mu ngi ci Muwatta mu ngi ci saxiix nangam mu ngi ci téere nangam sa téere bi ngay bind sax mu ngi fi bu fekkee da ngay bind ci xadis yonentu bi moo jàngale ne allahumma salli ala muhammad wa ala ali muhammad yonentu bi moo ko jàngale chia dëppoog yonentu bi foofu ngeen ne kon ñun nañ jàdd koñ léegi yéen bu ngeen jàddee koñ loolu mooy sunna yéen lii moo tax ma leen di tuddee abadatu saxaaba ñiy jaamu saxaaba yi parce que jaamu saxaaba yi weesuwul nga ne yow da ngay taqdi saxaaba yi yóbbu leen foo xam ne yonentu bi yóbbuwu leen fa yonentu bi dugalu leen ci allah ci salaatu muñal bu leen ci dugal jox leen fañ yem mooy radiyallahu anhum wa radu anhum nga yem ci loolu waaye déglul ki koy laaj sax ci boppam maanaam moom mi koy laaj bi rek boo ko déggee xam ne laaj bu ñu orienté la ndax mu ngi wax ci laaj bi naan baadu naas yaziduna ala lafzi salaat xaw ma lan ba ne lafz idraaj nañ ko dégg فضيلة الشيخ يقول السائل يوجد في بعض النسخ للكتاب قوله صلى الله عليه وآله وسلم فما حكم إدراج لفظة آله dégg ngeen فما حكم إدراج لفظة آله maanaam kon mu ñoom dañoo jàpp ne sax lafzu alihi bi idraaj la ci xadis bi waaye bokkul ci xadis bi mais bu fekkee bokkul ci xadis bi te nangu ngeen ne idraaj la wala bëgg ngeen na wax ne idraaj la ngir yàlla dimbale leen ñu kon mboolem téere xadis yi nekk ci àdduna bi ngeen dem supprimer fa lafzu boobu noonu parce que ala raghmi anfikum tey mboolem téere xadis boo ubbi ci àdduna li ko daggee ci bulughul maram wala li ko daggee ci 40 xadis ba ci Muwatta Malik di nga fa fekk wa ala alihi mu neex la mu naqadi la léegi dimbale leen ñu comme yéen a am mataabi yi yéen a am yéen ay móol yéen a am taxqiqaat yi yéen a am nangam yéen a am alal ju ngeen di financé ñiy móol di yóbbu ci matbaat yi dimbale leen ñu ngeen supprimer ñu mboolem lafzu wa ala alihi bu ñëw ci bépp xadisu salaatu ala nabi comme jàpp ngeen ni idraaj la te idraaj dafay yàq xadis idraaj dafay yàq xadis duut waxu yonent bi kon waxu raawi bi la dimbale leen ñu ngeen supprimer ñu ko léegi moom këlb bii di Fawzan moom bi mu koy tontu nee na dina dagan nga wax wa ala alihi bu dee nar nga cee yokk wa ashaabihi waaye bu dee naroo cee yokk wa ashaabihi kon dafay xaram nga wax wa ala alihi yem foofu yonentu bi la ñuy gàgganti parce que yonentu bi moom ba muy wax wa ala alihi tegul ci wa ashaabihi wa ala alihi la wax yem foofu waaye ñoom nag comme dañuy jaamu saxaaba yi te saxaaba yi leen gënal yonent bi alayhi salaatu wasalaam même bu yonent bi joxewul autorisation ñoom mën nañoo brûler feu bi pour dem ràngal saxaaba yi daraja yi leen neex am lahum shurakaa'u shara'u lahum min ad-diini maa lam ya'zan bihi llah te ba pare nee na sallallahu alayhi wa sallam moom mooy lafzu bi ñëw xaw ma lan xaaral ñu dégluwaat ko ba xam تخصيص آله ما يكفي آله وأصحابه تخصيص آله هذا صار شعار للشيعة الآن فلا يجوز أننا
نحيي سنة الشيعة في هذا، نقول صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم، أو نقول صلى الله عليه وسلم فقط، وهذا الذي ورد في الأحاديث فيه. دنجن من أو نقول صلى الله عليه وسلم فقط. لكن موم Fasit Fawzan moom moo ñuy jàngal naka la ñuy jullee ci yonent bi ginnaaw bi ko yonent bi jàngalee junne at ak ñeenti téeméer moom nee na yonent bi mënul parce que yonent bi moom li mu jàngale mooy allahumma salli ala muhammad wa ala ali muhammad kama sallayta ala ibrahim wa ala ali ibrahim waxut allahumma salli ala muhammad wa ala ali muhammad wa ashabi muhammad kama sallayta ala ibrahim wa ala ali ibrahim wa ashabi ibrahim yonent bi waxut loolu waaye moom Fawzan nee na pour nga wax alihi il faut nga yokk ci nga nar cee yokk wa ashaabi yi waaye bu dee naroo kaa yokkal wa ashaabi yi kon dafay xaram nga wax wa ala alihi na nga wax sallallahu alayhi wa sallam te nee na haza alladi warat maa ngi taxaddi bépp ibaadu bu may dégg ci kaw suuf seettiwu ma ci kenn ñi dund ak ñi dee nit ñi ak jinne yi rawxaan yi ak shayatin yi awliyaa yi ci ñoom ak fujjaar yi ci ñoom faasiq yi ci ñoom ak naafeq yi ci ñoom góor ñi ci ñoom ak jigéen ñi ci ñoom mag ñi ci ñoom ak ndaw ñi ci ñoom ñu xees ñi ci ñoom ak ñu ñuul ñi ci ñoom ñu gudd ñi ak ñu gàtt ñi ñu rëy ñi ak ñu sew ñi ñu muuma ñi ak ñu mën a wax ñi ñu gumba ñi ak ñu njàccaar yi maa ngi taxaddi bépp ibaadu buy dox ci kaw suuf na ma indil benn xadis bu yonentu jàngalee lafzu salaatu bu ñuy julli ci moom mu wax sallallahu alayhi wa sallam xawma dara jànguma dara jeexaluma dara ci ijji di boole laa toll waaye maa ngi leen di taxaddi benn xadis laa soxla benn ku ma ko indil ma nekk sa jàmm bu la neexee yóbbu ma ci marché bi jaay léegi nii la ñuy def di réeral doomi jàmbur yi toog seen sikkim yu weex seen xeesaay kaalawu seen kaala jigéen seen muuraayu jigéen yooyu micro yi tiim leen bu ko defee ñu naan leen oustaz cheikh docteur ak allaama ngeen di réeral nit ñi te ngeen xam ne amaana yàlla gi daf koo dénk boroom xam-xam yi pour ñu jubal waaye nag wa maxtalafu illa min baadi ma jaahumul ilmu bagiyan baynahum am na waaye am na ñoo xamante ne nag adallahumullahu ala ilm te seen way topp yi moom mooy ñi nga xamante ne ni li yahlika man halaka an bayinatin wa yaxya man xayya an bayina da ngeen di alak seeni ñooñ topp xam nañ ne li ngeen di wax ni ay fen la xam nañ ne li ngeen di wax ni yonent bi jàngalewu ko xam nañ ne li ngeen di wax ni duñ ubbi benn hadis fekk ko fa waaye comme cheikh diw moo ko wax rek dafa wajab ñu nasax waxu yonent bi sallallahu alayhi wasallam samp waxu cheikh diw tey jii cheikh diw bu leen waxoon ne Ali ibn Abi Talib bokkul ci xulafaa rashidun yi dañ koy nasax dañ naan kon loolu njumtee taarix la woon dillee que man gis naa ñu koy wax bis dana ñëw danañ fa yegg am na ñu koy wax ne Ali ibn Abi Talib bokkutoon ci xulafaa wala Sayyidna Ali bokkutoon ci xulafaa rashidun yi ñoom pour ñoom xulafaa rashidun ay ñett lañ am nañu ci yokku ñeenti waaye ñeenteel bi Muawiya lañ fay teg parce que nee nañ Sayyidna Ali nit ñi booloowuñu woon ci moom lam tajtami'ul ummatu alayhi xaw ma la nag donc duñu bett waaye nag ñun tijaan yi xaaral ma wax leen li ñu Seexu Tijaan jox ginnaaw bi mu ñu joxee salaatu ibrahimiya ba mu dëgër ginnaaw bi mu ñu waxee ñu topp ci waxu yonentu bi ak ay jàngaleem ak bàyyi ay tereem ba mu dëgër daf nañu allahumma salli ala sayyidina muhammadin alfatixi lima ughliqa walxaatimi lima sabaqa naasiri alxaqi bilxaqi walhaadi ila siratika almustaqim wa ala alihi lii dagg seen poox yi wa ala alihi tegu ci wa ashaabihi de daf ne wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi al-azim kon fépp foo gis ab tijaan bu nekk naasibi rek xamal ne jaahil la dafa jàngam moo xóotul waaye ab tijaan moom Cheikhu Tijaan musal na ko ci nasb te noonu nga koy fekkee ci muridiya noonu nga koy fekkee ci qadiriya lii moo tax ñun ñu mucc safinatu najaat la ñu yéeg aalul bayti ñoom ñoo jiitu ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wasallam keneen kuy ñëw doog a ñëw ndax ñoom la ñu yàlla dénk ci alxuraan ñoom la ñu yàlla wax amaana bi nga xamante ne moom lañu am suñu digganteeg ñoom allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa ala ali sayyidina muhammad ala ragmi an fil wahabiyya léegi nag c'est à vous de voir yéen ñuy déglu yéen ñuy topp ngeen xool ba xam ndax sunnawu yonent bi lañ leen di jàngal wala ndax sunnawu opposition wu chia lañ leen di jàngal même bu chia jubloo kaaba gi ñun dafa war ñu uutee kaaba gi parce que lii saaru shi'ar li chia
maanaam lépp loo xam ne chia yi fësee nañ ko rek ñu war nañ koo bàyyi. haza aar ñun li ñu xam mooy da ngay topp dëgg fu mu mënti fekk fu mu mënti nekk. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ne xuzil xikmata laa yaduruka min ayyi wi'ain xarajat. dëgg boo ko gisee topp ko bul lijjanti fan la jógee. même bu fekkee yahud yi am na lu nekk dëgg ci ñoom suñ sharia daf koo saxal am na lu bëree bëri loo xam ne ci sharia ni ñu jiitu woon la suñ sharia bu mu ñëwee na saxul ko. ashura bii ñuy màggal ji incha allah fii ak ay fan ci kanam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ay yahud la fekkoon ñi koy màggal mu laaj leen sabab bi moom tamit mu commencé di ko woor. kon nit ku def lu baax wala aw nit di def lu baax wala nga fekk lu baax bul wax ne lii samay wujj ñoom ñoo koy def kon man duma ko def yow lu baax la def ko rek. waaye nag aw nit di def lu bon bul wax ne lii aw nit ñi ñoo koy def rek kon tax na mu baax. looloo waral al imam Ali ibn Abi Talib alayhim assalaam doon wax ne taarif rijaala bil xaq lal xaq bi rijaal maanaam taarif al xaq taarif ahlahu. mu ne bul natt dëgg ci góor ñi waaye natteel góor ñi ci dëgg. da ngay xam dëgg ba ku ci nekk nga xàmmee ko waaye bul wax ne diw sàngam nekk na ci nangam kon nangam loolu dëgg la. lii moo tax imam Ali nekk suñ sëriñ lii moo tax mu nekk suñu imam lii moo tax mu nekk suñu wasila parce que daf ñoo jox ay maayir yoo xamante ne comme ni waaja bindoon ma ni parce que Seydina Ali ibn Abi Talib daf ñoo jox ay maayir yoo xam ne comme la waaja bindoon yaakaar naa Georges Dag la benn waay boo xam ne masiixi la bind téere Seydina Ali tuddee ko Ali sawtul adala al insaniya al imam Ali lii ab masiix yi moo ko bind parce que yu mel ni ngay fekk ci xutbaam yi lu mel ni ngay fekk ci ay waxam maanaam bul topp aw nit ngir ne dañoo weex wala dañoo ñuul wala dañoo njool wala dañoo gàtt yow toppal dëgg ku ci mënti nekk rek anta taduru ma al xaqi haysu daara. loolu la Cheikh Abdullahi bin Fodi doon wax naan wala yutaawu aalimun fi baatilin fal xaqu maqbulun walaw min jaahili. deesu topp boroom xam-xam ci lu duwul dëgg parce que boroom xam-xam bu nekk mën naa am rëcc ku dul yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu ne nag lan lañu war a topp mooy dëgg même bu fekkee ab jaahil moo ko wax parce que laqad sadaqaka wa huwa kazubun mu ngi fi. Iblis moo dàq fen ci lu yàlla bind moo dàq dur ci lu yàlla bind waaye joxe na loo xamante ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam taqrir na ko ne na li mu wax nii kat dëgg la dilee ko moom fenkat la. kon ndekete aw nit lu ñu yées buñ nekkee ci dëgg duwul ne dëgg boobu dafay tax mu soppaliku nekk neen déedéet dëgg moom dafay des di nekk dëgg. aw nit lu ñu baax buñ nekkee ci neen du tax neen googu soppaliku nekk dëgg neen moom dafay sax di nekk neen. looloo tax yàlla di ñu wax ci alquran li yamiza allahu alxabisa min at-tayyib wa yaj'alu alxabisa ba'dahu fawqa ba'd fa yarkumuhu jami'an. xàmmee leen dëgg ku ci nekk ngeen xam ko bu ci chia nekkee ngeen ànd ak chia foofa. bu fekkee am na feneen fu ñëw chia wuuteeg dëgg ngeen wuuteeg chia bu sunna nekkee ci dëgg ci masala sàngam ngeen ànd ak sunna foofa bu beneen masala ñëwee sunna wuute wax ak sawaab ngeen wuuteeg sunna foofa. lii mooy diine yonent bi alayhi salaatu wasalaam waaye du tëj sa bët yi rek takkal sa bopp ay lunette comme professeur diw imam diw xaafis diw allaama diw moo wax nangam rek ma dem. képp ku dégg li Fasit Fawzan mi wax tey xam nga ne lii réer dëgg la. ndax wax ne maa yajuuzu ñuy wax allahumma salli ala muhammad wa ala ali muhammad parce que saara shi'ar li shia loolu dalaalun ma fawqahu dalaal. allahumma arina alxaqa xaqan warzuqna ittibaa wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba in uridu illa lislaha ma stataatu wa ma tawfiqi illa billah. dawaa ubbi léegi comme ni ma ko waxee yem ci donc waxu silema fi sudur laa doon def waaye xëy na du ñàkk comme ça yu Cheikh Baye waxee moom dina am ay fenêtre ay ciib yu am maa ngi déglu insha allahu taala mais raban shen duka kay den assalamu alaikum wa rahmatullah.